voix de Gandjaï et de Sid Saloum. Gandjaï Info, la chaîne qui vous offre le meilleur de l'actualité nationale et internationale. Salam alaikum wa Gandjaï. Man soxna may touré dekk Touba ma len di nuyu ñoo ci foire bi indi fi tissu rafet yu yom nak ngeen koy jënde Touba su ngeen ñëwé fi na len ko jaay amna bassin riz goldu ak brodé yu rafet ak wax étaguet yépp amna ak wal yu rafet ñew len lu ngeen indi rek dina len jaay na ngeen ñew yeen ñepp ma jaay len may seen gan na wal brodé amna yépp ngeen ko bëggé rek ma défalé len ko non. Sama numéro de téléphone 686 96 61. Boudé orange bi ming ci souf écran bi. Akay jërëgen jëf ñew leen. Bienvenue à l'islam, une émission religieuse hebdomadaire. Dom adam munul dem sans islam. Islam dal tax ko jog ludul nit. Bienvenue à l'islam, c'est une émission qui évoque des thèmes d'actualité et parle de l'islam en tant que religion mais également l'islam en tant qu'état. Islam dine la ak état. Bienvenue à l'islam, c'est tous les vendredis avec Imam Ousmane Diaye. Bienvenue à l'islam. Bismillah wa alhamdulillah wa salatu wa salam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokki spectateurs yi ñi ngi dessuat ci émission bi nga xamé ni baxone ndiko def aljuma ju jot ñun ak suñ doom yu bax yi ak suñ jarbat yi ñom Ousmane ñom Cheikh ak yeneen docteur yi nga xamné ño bokkando di ligéyando fi vraiment di len sante di len gërem di len ñaanal yalla jappalé len xam nga ni defon nañ thème bi nga xamni mom lañ tuddé won l'homme l'islam et le monde ñu jikko won tout ci islam def ci ñaari waxtaan tay dañu jukki tout ci l'homme su ko defé su jéxé ñu jukki tout ci le monde dogé continuer ci ñom bolé lañ ñom ñatt na continuer ci walu l'islam ak ñatt yoyu su ko defé comme que tay ci walu muy lom muy nit xam nga waxtane won nañ l'islam ak nit ak adina bi nga xamni ci lañuy dundu islam jël nañ ko waxtan ci ñaari waxtan nit nak lañuy jël tay waxtan ci xeyna ñaari waxtan wala ñatt wala ben su ko defé su ñëwé ci adina bi nga xamné ci lañuy dundu waxtaan ci ñaar wala ñatt su ko defé nak dogay jël islam nak mu ëmbaleen jital leen inshallah kon tay ñi ngi nara jël l'om première partie muy nit première partie waye kon bala da xew li ñu jëk laaj moy lan moy nit nit matière la ak ruh ñaar yoy ñu composé doom adam matière ak ruh moy am su ko defé da ngay gis nak ni li len eumb matière bi côté matière bi dafa eumb luñ tuddé xel eumb xol eumb ruh eumb ghariza mën nañ wax instinct mën nañ ko tuddé instinct mom la France di wax instinct moy li nga xamni dafa activé nit soit ci walu banex nga xamni bobu mom jigen nit ñi ak les animaux ñoko bok ak rap yi ñom ñoko bok koku su defé yi yeb daf ko eumb dañ ko wara détailler nak inshallah ci bir waye yaram wowo nga xamni mo eumb yap wek deret wek ndox ak yi nga xamni mom lañ wax mom lañ tuddé côté matière côté ruh bi nak dinañ ci ñew spécialement su fekke fatlikou nañ bi waxtan bi passé jëlou nañ xel traité nañ ko lu bari ci duggal ko ci bir islam ndax li tax ñu jital ko nonu dañ ni won islam bi mu ñëwé xel ñëk invité wax ak mom donc motax ñu traité donc kon lan moy xel waye ci ñu wara traité wat kon xol dina ci bok ruh dina ci bok ghariza dina ci bok ghariza moy li nga xamni moy activer doomu adama ba pousse ko ci banex wala mu pousse ko ci leneen yoy dinañ ci ñëw su ko defé nak
bala ñoo waxtan encore yoy ko composé muy xel muy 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 xol ak ruh ak gariza bon il faut ñu may ñu indi ci saanu doomu adama nan la ko islam gisé lan lañu ci yalla wax parce que koku ñun julit am nañ chance yalla ci bopam subhanahu wa ta'ala dafa taxaw di ñu wan kan moy nit ak fan moy ciosanam ak naka la ko créer amna ño xamni dañu gëm ni adama mam adama ñëk fe nek doomu adama koku ciowla bo xamni ci walu occidentaux yi gëm nañ ko ñun duñ dugg fofu ko demé ki darwin mom dafa gis ni nit ciosanam golo la won dafa évoluer ba ex fim ex momit lol tam tax ñoo jog parce que ñun gëmuñ ko en tant que julit bo xamni amna repère sun repère moy alquran moy kaddu yalla kon mom lañu deglu ci ciosanu nit moy lan yalla subhanahu wa ta'ala mi ngi wonni ñetti façon création créé nako nit ñent sax yu bokul waye ñom ñep ño bok forme ño bok ben nation amul ni ñu outé mais fofu capacité la ci wone ak dolem ak sañ sañam bañ xamni yalla du sukkandiku dara pour mëna créer affaire mais mom ci bopam rek mom moy sét lu ko neex rek mom mu défar ko sét fi suñu xel tollu mu waxtan ci ak ñun yalla subhanahu wa ta'ala première personne bi mu jëk bind nit ki nga xamni mom la jëk bind ci adina yalla néna ñing ko bind ci matière souf ci ban nga xamni ban ci la ci moy première personne bi ñëk mool soppi ko doomu adama ñu déglu ni kon suufa ngok koku suko yalla subhanahu wa ta'ala waxé kan la yalla subhanahu wa ta'ala tié ko mool ko ci ban moy mam adama fan la ko yalla waxé yalla subhanahu wa ta'ala mo ñuko wax ci sar bi nga xamni mo ngi tuddé julit ñi parce que xamna ni julit ñi rek ko mëna gëm surtout mu'minun so demé ci verset 12 moy ayef ka ñaar yalla subhanahu wa ta'ala man fa nan wala qad khalaqnal insana min sulalatin min tin man de mangi bind première personne ci ban bu set bu sel neena ci la ñëk bindé doomu adama muy yent yalla adama alayhi salatu wassalam yalla subhanahu wa ta'ala neena mom moko mo dajale ay façon ban ba nopi dal di koy teug dal di koy suivre bam nek doomu adama bam nek nit teud fim teud neena mu euf ruh bi ci mom am bi mu euf ko mu dal di nek nit ko xamne jogna taxaw mu dal nek nit ko xamni jogna taxaw ki histoire am dañ ci gëna xoot suñu demé ba ci bir inshallah parce que amna lu bari lo xamni taxaway yo xamni yalla daf ko taxaw ak malaka yi di ci discuter ak ñom ci walu nit koku inshallah prochaine benen yoon suñu demé ba dugg ci bir inshallah dinañ ci taxaw naka la ko yalla bind ak naka la doon jalagontek malaka yi ak naka la ko yalla wacce ci suuf ak aussi bi mu wacce ci suuf lan motax ñu wacce ko ainsi de suite en tout cas liñu taxaj ak tay moy ban ni première personne bi yalla ñëk bind ci adina moy mam adama té mi ngi bind ci matière souf bo xamni ban la ban bo xamni ay façon la yalla subhanahu wa ta'ala wax ko ci alquranu karim comme nima ko waxé légui su ko defé deuxième personne bi nga xamni mom la yalla subhanahu wa ta'ala bind mi ngi ko bind ci matière yakh los yakh bo xamni far la wala bok ngeen bal ma delouat touti indi verset bi parce que dafa melni indi guma verset bi yalla subhanahu wa ta'ala ci sar bi tuddé sourate mu'minun verset 12 yalla subhanahu wa ta'ala dafa ni wala qad khalaqnal insana min sulalatin min tinin fofu la ko waxe ni man ma bind première personne man yalla te man ko def ci matière souf biñ tuddé ban
ban ba nak nek ay façon muy ben kok moy moy exemple bi deuxième personne bi yalla bind ginaaw mam adama yalla subhanahu wa ta'ala neena mi ko bind ci matière yakh ci los yakh bo xamni mom lañ tuddé far muy fi far bu biñ nek ci kaw ci lañ bind deuxième personne bobu moy sun yaay adama yonentibi sallallahu alayhi wasallam mo ñu waxtanal fofu wané ni mam adama ñu ko bind ci faru mam hawa ñu ko bind ci faru mam adama ci kaw nan la ko yonentibi sallallahu alayhi wasallam waxe yonentibi daf ni istawsu binisa'i khaira istawsu binisa'i khaira fa innal mar'ata khuliqat min dil'in a'waj wa in a'waja ma fi dil'i a'lahu mon yeen goor ñi mang leen di denk ngeen def mang leen di denk lu ngeen mën ci def ndank ak lu rafet ak lu bax jigeen ñi def leen ko su ngeen amé seen soxna doxal leen ak ñom ci yermande ak dal ak sago ak muñ ndax dañ leen bind ci far ndax mam adama lañ mam hawa lañ ci ko bind te ñu ko bind ci far mam adama te far ba ci kaw lañ ko bindé yonent bi ni te xam ngeen ni far jubut rawati na ba ci kaw neena soko jime jubanti mu dam te soko baye du dess di deung yonent bi di lepp fofu ni nak jigen du baye trondom comme que ci far lañ ko bind dal deung gogum mom kenn ko am soxna fo nga am ak mom ay tolof fo nga am ci mom lu ko nakari fo nga jima out fi nga xamni fa nga bëgg mu mel ko pour mu mel ko waye dul ci musa fekk su ko defé da nga di naxante ak ñom fofu la yantu sallallahu alayhi wasallam woné fi nga ciasan bi nga xamni fi lañ bind mam hawa mo ci faru mam adam te li firi la ci alquranul karim ndax yalla subhanahu wa ta'ala ci sar bi nga xamni mi ngi ko tuddi jigen sourate nisa dafni ya ayyuha an-nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida yen nit ñep la o kay len ragal yalla ndax mom li ngeen di bari yen nga ciosano ci kenn muy adama après mo ne wa khalaqa minha zawjaha neena ci far ci bir dom mam adama ci la bindé hawa légi nak bim né ci adama la bindé hawa comprendre lolu waye yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mo ñew ni nak li yalla jublu ci bind bim bind hawa ci adama ci far ba le tib bind ci mam hawa ko té biñ ñëwé ñu nek même forme nek doomu adama yo xamné yap ak deret la ya nga gis niñ composé won niñ taxwé yépp nga xamné yalla mom kon du ci agnu suuf sa moko jappalé pour mu mëna défar nit du yax moko jappalé pour mu défar nit yalla subhanahu wa ta'ala dal di del ci troisième personne bi nga xamné mom lañ bind yalla ni amna benen façon création bu ba créer nit bo xamné bokul ak source bu ñëk ba muy ndox bo xamné maniyu la moy ji yalla subhanahu wa ta'ala ni amna benen façon création bo xamné créer na ko nit moy dama jël ndox ku goor ki ak ndox ku jigen gina biñ seyé composer ko génn ci nit kon amna ño xamni loolu lañ tuddé nutfa muy manam ndoxu goor gi ak ndoxu jigen ji ñom la jaxassé yalla subhanahu wa ta'ala néna mom la jaxassé bind ci nit loolu yalla subhanahu wa ta'ala aussi mi ngi ko wax ci alquranul karim mi ngi ko wax ci surtout cesar bimu tuddé nit al insan so demé ci verset 2 yalla subhanahu wa ta'ala ni inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu sami'an basiran yalla subhanahu wa ta'ala ni man day ma créer nit waye bi pa man ko créer ci djel ndox goor gi ak ndox ku jigen ki jaxase len mon ko dal ci genn doomu adama muy ñetti façon source doomu adama yo xamni ñom ñep ay nit li ñu taxaw te ken bok ci ak sa morom fi nga xamni fa la ciosano te ken outé wu ci ak sa morom ci forme ngir rek wané ni du ciagino fokk mu ñew ci souf ci wala mu ñew ci yah bi ngeen barma wala mu ñew ci leneen
dogay mëna créé nit yalla subhanahu wa ta'ala ni amna benen façon 4e source bo xamni ci la bind na ci nit aussi muy ngelaw luñu euf ma tuddé ko ruh façon am rek la jël jox ben malaka ne ko euf ko ci jigen ji soko ci euf rek bam duggu après dina nek doomu adama lolou yalla subhanahu wa ta'ala mi ngi koy netti ci sar bi nga xamni mi ngi tuddé yonenti ci verset 91 yalla subhanahu wa ta'ala ni والتي احسنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين ان هذه امتكم امة واحدة وانا ربكم فاعبدون يالله سبحانه وتعالى ني كاتيم بيرسون بو خامني ماتير بريميرم بوكولك ماتير بريمير نجيكي موم داما يبال بن ملائكة رك ما سيت بن جيجن جو باخ ماني ملائكة مي ديمال كي روح لا غو خامني ماكو موم ديمال افكو تي مريم bam demé mu euf ko ci rek maryama daldi eumb yon ci yalla isa légui nak bim ko wassiné muy gor ya nga gis dal ba yalla yalla subhanahu wa ta'ala def ko yonent yalla subhanahu wa ta'ala nak teje verset bi ni inna hazihi ummatukum nena wala sen nation ngok peuple ya ngok ummatan wahida ben nation la su ngeen xolé yeen ni sen kanami formé wo ni sen tanki formé wo ni ngeen di waxe ni ngeen di seugue ni ngeen di sigue ye ñep kenn mënul wax ni ki souf la ki ndox la ki yax la ki ngelaw la ye ñep ben xet ngeen wana rabbukum fa'buduni ma len mom ndax ye ñep ma len créé jaamu len ma nga gis ni kon yalla subhanahu wa ta'ala ni la ñew di ñe leralal ñu julit ni sen ciosan filaw dina nak varier ci sama création ba ngeen xamni pour lu ngeen def sen xel ngeen meuna am mais bala ñu nan man meunuma defar ludul damay aw ci souf mi nga ko defar na len nit ko xamni man ko awale ci yah far buguma em ci far ñu yaakar ni man meunuma ludul fokk mu nek souf wala mu nek far mais ma ñew defalat keneen ko xamni man ko awale ci ndox ma ñew bañ gën def lolu taxna benen keneen ko xamni ngelaw la xamni mom la ko eufflo ñu euf ci ruh ga mu juddu kon li mo ci sanu doomu adama ci ni nga xamni non lañ ko islam detaayele muy lo xamni nak vraiment luñu wara taxaw la xol ko jangat ko ndax yalla subhanahu wa ta'ala dafa am luñu bëgg woné woné nak né rek fi ngeen bala ngeen na joom parce que li andak li yépp gis nga Darwin bimu ñëwé mi ngi naan golol lañ woon ñu évoluer di évoluer bu mu jëd nek doomu adama daanu na su fekk ki nga xamni alcorane ñu ci yotam ñi nga xamni ñëw nañ di oté ni amna première nit ñi fi nekkon lu jitu mom adama xeyna yalla xamna subhanahu wa ta'ala ni jimandu di ñew ñuy jima ut ni amna ñu fi nekkon avant adama motax mu woné matière première bi nga xamni mom la ñëkke créer doomu adama ak étape bi nga xamni ci lako créer ak façon bi légui nak ñu wara exi nak ci kon nak légui comme que légui ñi dañu doomu adama yi outil nañ ndox normalement nit ndox dafa waro nek forme melokanu bopam di labax labaxi souf yor melokanu souf ya nga gis yah yor melokanu yah ngelaw ñepp waye de ñom ñepp ño bokk même type legi nak lutax nak kon ñi trouver ño xamni ñi dañu xess ñi ñul bon ñi jaune parce que doomu adama yi amna ño xamni dañu xonx ñen ñi wéx ñen ñi ñul kon légui lan mo indi couleur yoy lan mo tax ñu varier yalla subhanahu wa ta'ala li nga xamni mom lañu won moy adama bani adam la yalla jëfëni ko ci alquran té batu mo adam limi firi moy lu ñul kon première personne bi ñëk am ci adina ku ñul la mam adama dafa ñuulon motax ñu xonk ñi nga xamni dañu jima wone nan cause nanga motax mu ñuul fi dafa tang wala fi ki lolu daquna
liñ nane lutax ñu ñul ñu tangaay bi no joom nañ parce que ñi xéss lañuy wara laaj fan lañ joggé fan loolu la xéssal waye waruñ laaj ko ñul lutax mu ñul ndax ki nga xamni moy moy source bi dafa ñulon dafa ñul adama tudde nañ ko mam adama dañ ko tudde adama ndax adam moy ñul té turu lañ ko jox kon nit ku ñul moy moy ñeuk ci doomu adama yi moy ciosan légi nak biñ ñoy fekk nak ñi xonx ñi ñuul ñi wéx lan moko indi ko kit aussi ci islam lañu déssi wat laaj ko yalla subhanahu wa ta'ala ngeen baal ma yalla subhanahu wa ta'ala mo wone ni mom bi mi moñ mam adama dafa tibb ben ngeup ci souf ngeup bi nak bi ci loxom yalla subhanahu wa ta'ala wone ni mbollem souf yi fa nekkon daf ci ngeup tibb ci ban bu xonk bi tibb ci ban bu ñuul bi tibb ci ban bu wex bi yalla subhanahu wa ta'ala neena yoyu façon ban la ker ye dal di koy jaxase ci le moul mam adama li may wax yonent bi ko wax kiñu ko netti moy abu musa al ash'ari dafni inna allah ta'ala khalaqa inna rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yonent bi neena inna allah ta'ala khalaqa adama min qabdatin qabadhaha min jami'il ard yalla mo bimi bind mam adama dafa tib ab ngeup ci mbolem façon souf yi nga xamni ño fa nekkon faja'a banu adam ala qadri al-ard lolu mo indi dom adama yi ñew am ay couleur selon souf yoyele ña nga xamni sen biñ leni bind dañu macc ci ban bu xonk bi dañuy xess ñi nga xamni dafa maccion ci ban bu wex bi dañuy wex ñi nga xam dañu maccion ci ban bu ñuul bi dañuy ñuul kon yunus bi sallallahu alayhi wasallam mom sax xeyna soorme ci walu occidentaux yi ñom ñi ngi indi ñetti couleur yoyu ku wex ak ñuul ak xonk waye yunus bi sallallahu alayhi wasallam daf ci doli ni même jaune neena amna ci nit ñi ñoo xamni dañoo jaune mune nak parce que ban ba dafa jaune non ni la yunus bi sallallahu alayhi wasallam ñewé wone lan motax ñi ñuul ñuul ñi xex yaa ngi gis ñi jaune voilà mi ngok té sun xoté ba ci biir yalla subhanahu wa ta'ala dinañ ci exi wat mu wone mom lan motax mu composer ci ay couleur koku sun démé ba ci biir inshallah dinañ ko gis voilà kon il faut ñu xamni kon état bu doomu adama yi nga yaangi ni ki la ñëk bind muy mam adama ci souf matière souf tek ci mam hawa ñu bind ko ci yah muy far ñu tek ci seeni doom xeyna mom moy nutfa bi xeyna dafa melni man tuddumako sax mais yalla subhanahu wa ta'ala min nutfatin am sajnabtali tuddunako yalla subhanahu wa ta'ala neena bi mam adama amé nak ak mam hawa neena daf ci genn loxom nak ni len sey len ñu sey nak di jurenté ñom ñaar nak fofu la ndox commencé jaxassé ndoxu mam adama ak ndox mam hawa ma sha Allah ñuy jur yalla di def yalla xeyna ngeen barma ci waxen bi yalla def exprès ñuy jur par cheikh mu ñuy jur par deux gor jigen mam hawa amna ci mam adama ak mam hawa amna fukki cheikh mu nek ñaar fukki personne ak ko xamne amul cheikh mom lañ wax chisa su ko defé nak ko nek da don tak sa cheikhu morom su ko defé fofu it encore su ndeme ba ci biir dinañ ci duggu détaillé lolu bu baakha baax inshallah ci su fekk nga xamne ex nañ ci wa en tout cas ni la yalla subhanahu wa ta'ala waxé ni état bu doomu adama yi waye nak ñu ñëk ñu bayyi xel ni bi yalla di laté bind jëm yi nga xamne bimu ginaaw bimu bindé mam adama ba nopi légui dafa mbollem ku nar judduwat
yalla subhanahu wa ta'ala tem nara aw ci mam adama yalla def nako ngeub nako ci loxom wax ak ñom lan la wax ak ñom yalla subhanahu wa ta'ala les âmes yi mu ruh yi nga xamne bobu gane seguñ adina ay ruhu kessa lañ nga xamne sunu ki dehe ruh gi da fay séparer wa demat yonam da nga xamne li nga yegge non nga yegge wat sa boba yalla neena da fa té ruh yi ñu nek comme ay pep atom mu jakarlo ñom laj len ne len alastu bi rabbikum ndax duma sen borom su ngeen demé al-akhirah pour jaamuma qalu bala shahidna ñep ne ko signé nañ suñ demé sa jaam lañuy doon duñ la wéddi bon lolu motax yentou salassam def ben signal bu am solo mëni signature bobu nga xamné mo nga signé motax ku judd rek di xalé rek julit nga baba se wajur ses parents ñoo lay orienté def le juif wala def le chrétien wala ñu bay la maintenir ngay julit wala ñu sagane la nga nek jamu xërem waye ba nga juddo julit nga yent mi neena kul mauludin yuladu al fitra fa abawahu yuhwidanihi aw yunsiranihi aw yumajisanihi su ko defé nak fofu yent bi def na ben commentaire bu ndaw ci moment yi nga xamné ci la yalla subhanahu wa ta'ala di wax ak ruh yoyu bo war ko def ci ndigum am adama ndax yalla daf ko tey ci loxom ci niñ mëna dégg motax yalla waxé nonu bimu ko défé ci loxom ni len astu rabbikum est ce que di ngén sédé ni man may sen borom qalu bala ñu ko dañ ko sédé yent bi néna boba néna ñi ngi ñi nga xamné ruhi fofu ay soldat la ñewon ay dañu mëna ay soldat yu rang ñi jégé yow won xarito fa néna su ñoy ci adina dañu nek ay xarit donte duñ ay mbokk ñafa poussanté won xawon fa melni ñu xawa xulo néna adina suñ fi ñoy duñ jibo donte ay mbokk lañ loolu la yantabi sallallahu alayhi wasallam di wax ni al arwahu junudul mujannada ma ta'arafa minha talaf wa ma tanakara minha ikhtalaf koku ansham soxna yantabi mo ñu ko netali néna samiatu rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ma deg yantabi muni al arwahu junudul mujannada ruhi ay daf melni ay soldat yon entraîné won la yon formé won la ndax dañ ci du nek di buxante ci bobu jamono bi yalla di wax ak ñom mune fama ta'araf minha i'talaf ñafa xamanté won dañu nek ay xarit fi ci adina wayo matana kar minha ña nga xamni poussanté won nañ ikhtalaf su ñew fi dañu wuté du nek ay xarit pour rek gëna confirmer ni machallah ruh yi ñoo jitu te ni lako yalla subhanahu wa ta'ala signé won ak ñom kon fi lañuy jéxalé ci première partie bi ci l'homme su ko défé di wax rek ni mi ngok li ñi dégg fi ñu nga xamné mom lañu jangat tay limay wone moy islam diiné culture la diiné éducation la diiné jaamu yalla la c'est-à-dire la religion musulmane n'est pas seulement une dévotion mais c'est une culture et une éducation elle éduque et cultive la personne comme elle l'oriente vers le bien de façon qu'elle lui ouvre bi manna ad-din al-islam laysa ibadatun faqat walakinahu thaqafatun wa tarbiyatun wa tahzib fa huwa yuhazzibu al-insan wa yurabbih kama annahu yahdihi ila al-khair الدين الاسلامي ليس عباده فقط ولكنه ثقافه وتربيه وتهذيب فهو يثقف الانسان ويهذبه كما انه يهديه الى الخير ميغوك دين الاسلام دال نيكو ريك جامو يالا مي ان ميم تان كولتور لا ان ميم تان ادوكاسيون لا ان ميم تان بون فاصون جامو يالا لا ndax li nga xamni mom lay traité ni ci walu culture la ci walu connaissance la yalla diñu ko détailler ben par ben motax kon bañ lañ commencé won dañ koy gëna deugal ni islam bimu ñëwé dal toujours mi ngi honnête ki ni ko demal jangi demal xalaatal nga gëstu
nga jang nga xam nga découvrir lepp lo xamni préparer nga pour mën ko def rek préparer nañ ko fi ci adina kon li mo nekkon waxtanu tay bi ngeen bañu aq wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.